asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen programme njariñu semaine bi njariñu semaine dañu si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ca jiwaanu Kër Massar di faj boo xam ne ci ay gàncax yu sax ci réew mi lay sukkandikoo muy faj boo xam ne faj bu naturel la boo xam ne faj bu bio la médecine bio mooy koy utiliser ay plante di faj te faj boobu muy faj nag nekk loo xam ne da koo jàng xam ko maîtriser ko nekkul lu maaman buy taqale nii rek waaw lu mu jàng la jàng ko ci wàllum tradition jàng ko ci wàllum tubaab kon maîtriser na lu muy def léegi nag muy ñëw fii comme ni ngeen ko xam ne di partager ak sénégalais yi li nga xam ne moom la xam ci ay njariñ yooyu sax ci yi am ci gàncax yi pour nit ñi di mën a utiliser gàncax yi ak garab yi di mën a saafaraw voilà ci loolu nag rubrique njariñu semaine bi tey professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la nuyu ñu ñuy suivre ñëpp dañuy ñëw ci njariñu kànja ak utilisation yi ñu ko mën a utiliser pour mu indil ñu wér-gu-yaram loolu la ñu bëggoon tey professeur nga baaxee ñu si dara. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu. di nuyu ñi seetaan ñëpp ci émission bi. kànja nag bëri na njariñ. muy gombo am ñu koy wax gombo. donc bëri na njariñ dara trop ci doomu aadama. ndax dafa am la ñuy wax vitamine C am lay wax les flavonoïdes am les phénols ak yu demee noonu. nekk loo xam ne baax na ci stress di anti stress. mais aussi baax na ci li nga xamante ni li ñuy wax anti inflammatoire mooy ay métit ak yu demee noonu. les douleurs articulaires et musculaires maanaam loo xamante ni yax yu métti tànk ndigg ak yooyu demee noonu baax na ci moom. mais aussi day renforcer le système immunitaire. ci doomu aadama. day dimbali nit ñi da koy aider à prévenir les infections maanaam day dimbali nit yi ba lu mel ni infection du koy yomb ak yu demee noonu. baax na ci aussi li ñuy wax le système digestif. mooy gaaw a reesal. day dindi aussi li ñuy wax la constipation maanaam ku seere lu bari. aussi di utiliser gombo muy kànja boobu. seere bi mën na ko bañ a yàpp noonu. mën na ko wàññi. baax na ci li ñuy wax ulcère d'estomac mooy ñi nga xam dañu amee estomac. mais day contrôler aussi diabète ñi nga am diabète mën nañ koy utiliser. day protéger le cœur maanaam day dimbali xol bi. ci yenn feebar yi. day réduire muy wàññi cholestérol. ñi nga xamante dañu am cholestérol bu bari. mën nañ koy utiliser. day protéger les vaisseaux sanguins maanaam day raxas yaram bi daal ci gàttal pour nit ñi mën a xam. nag aussi day nekk loo xamante ni baax na ci day prévenir la tension artérielle. hypertension artérielle muy tension buy yéeg. gombo bi muy kànja bi baax na ci. mais aussi kànja day améliorer la fertilité. fertilité mooy ku toll ci njur. war di jur. dalay yombal nga mën di jur. waaw maanaam nit jigéen ñi taxaw ak yu demee noonu. bu ñuy utiliser kànja yàlla mën a def ñuy jur ñu nekk ñu fertile ñuy am doom. baax na ci góor ñi baax na ci jigéen ñi aussi. parce que am na ñu dem ba tuddee ko Viagra sax. ñu Viagra naturel la donc baax na ci li ñuy wax aphrodisiaque. baax na ci sperme day joxe maniyu. moom kànja boobu. day régulariser li ñuy wax le cycle menstruel maanaam jigéen ji nga xam day gis mbaax. mbaax moomu kànja boobu daf koy régulariser. day hydrater le vagin maanaam bu fekkente ni jigéen la. suy utiliser kànja maanaam day tooyal day tax kanamam di tooy. doom sécheresse vaginale. waa kay sécheresse vaginale kanam gu tooy rek waxuñu kanam gu tooy nga xam foo jug sa yére tooy waxuñu loolu. mais maanaam xamu nu ma ko mën a expliquer. maanaam nit ki bu fekkee yaram dafa tàng bu bëgg a sëy waaw su fekkee jigéen la. kat awra bi dafa war a tooy. tooy bay yombal sëy bi waa kay ci période boobu rek la ko mën a def waa jigéen ñi nga xam nag même bu ñu excité seen kanam du tooy. ñooy am sécheresse vaginale. sécheresse vaginale n'est-ce pas. mu ngi noonu. donc muy garab goo xamante ni kon dafa baax ci côté santé. donc yooyu ñu wax yëpp baax na ci. mais aussi ci côté cosmétique. baax na ci parce que tamit baax na ci liy joxe karaw. day maye karaw. aussi gombo bu ñu koy appliquer ci bopp bi. mais aussi day baax na ci affaire yaram. maanaam bu fekkente ni nit ki mën na ko def ay diw ak yu demee noonu. li ñuy wax yaram bi daf koy nooyal daf koy retaxal. donc yooyu aussi gombo bi baax na ci.
donc da ngay gis ni bëri na njariñ macha Allah ci wàllu santé. kon ëpp na dem ci ceeb bu weex rek daa mel ni. waaw parce que kànja ndaw yi ci ceeb bu weex. ceeb bi weex man de fu ma gis man mu koy kii. da nga koy yóbbaale. mais rek yow kànja bi ngay wax nag mooy kànja bu ñorul sa croix. waaw kànja bu ñorul surtout la ñuy wax. léegi nag ñu bëgg a xam nag ci utilisation yi nag léegi. yan nan lañ koy nit ñi mën a jëf. waaw utilisation yu bëri na. bi ci gën mooy bu fekkee nit ki mën na jël kànja bu ñorul di ko yëy noonu am na ñu koy def. si loolu mën na nekk. am na yeneen utilisation yoo xam ne bu fekkee nag nit ki mënu ko. xam naa bu ñëwee ci partie kii bi dañ ko def maanaam nit ki mën na ko def sunguf. waaw parce que xam nga lu tax mooy dafa xaw a ratax tuuti loolooy problème bi. mën na ko def sunguf di ko utiliser bu fekkee mën na ko. su fekkee yooyu daf koy të. mën na koy baxal. comme ni ñuy def reen yi. su ko baxalee mu jël ndox mi di ko naan wala yu demee noonu. donc loolu baax na ci. d'accord donc utilisation yi daal moo ci gën. à part lekk bi tamit bu fekkee mën na koy booleeg ceeb ak yooyu tamit baax na. mais bu fekkee nit ki exemple benn muy lekk bu ñorul bi mën na ko lekk noonu kese. c'est mieux. moo gën su fekkee mënu ko noonu mais mën na ko lekk mu ñorul mais mu boole ko leneen. exemple fekk kànja bi ñorul mais mën na ko booleeg leneen lekk ko. moo gën ba tey baax na su fekkee loolu mënta nekk mu def ko sunguf di ko utiliser bu fekkee mënu koo def sunguf tamit mënu ko. li ci beneen bi ci topp mooy muy baxal ko di naan ndox mi. ndox mi ñu ko baxalee comme ni ñuy def reeni rek. ak sunguf yi su fekkee yooyu tamit mënta nekk comme ni nga ko waxee ci ceeb bu weex ak ceeb moo xam ceeb bu xonq ak fu ñu ko toggee ci ñam yeeg yooyu. suppu kànja yooyu mu koy lekkee noonu tamit baax na. incha allah. noonu baax na am na ku ma mës a gis benn vidéo bu ma seetaan am ku ma gis moom da koo xooj. dafa jël benn biteel. def ci ndox. daggate kànja gi. dugal ko ci biir waaw. après ne da koy naan. loolu est-ce que c'est waaw mooy moom baxal bi muy wax ñoo yem rek. loolu tam baax na. soo ko xoojee. soo ko daggatee xooj ko. principe actif day wàcc ci biir. soo ko mënee naan baax na su fekkee nit ki mën na ko naan. su ma ko bëggoon def mën naa ko xooj ñaata temps après. non ça dépend rek parce que bu mu yàgg yenn yàgg yi mën na fermenter. wala nga yàq mën na jéem a changer. boo bàyyee bu fekkee daggate nga ni def. nga bàyyi nga teg parce que xam nga tamit nit ñi bokkuñu. am na ñoo xam ne mën nañ xam nga ci wàllu médecine dafa am façon utilisation. waaw tey boo ko am na ci loo koy xooj. mën na yàgg. utilisation bi du yàqu. waaw comprendre mais bu dee ndax kese. mën na gaaw yàgg. léegi bu dee ndox nag ñun li ci ëpp ndox la ñuy utiliser. parce que bu dee yeneen réew yi am na yeneen lu ñuy utiliser bugguma ci dugg ak yu demee noonu. loolu mën na ko conserver ak yu demee noonu. comprendre mais ñun li ñuy utiliser li ci ëpp ndox la. donc boo ko xoojee ci ndox moom quelque temps rek 30 minutes 1 heure de temps. mën nga commencer utiliser. d'accord comprendre. di def ba muy sant gu bi kii deñ wala muy changer nga tuur defaraat beneen. noonu lay demee. d'accord. incha allah foofu mu bañ a nekk jamonoy tàngaay nga xooj ko. waaw muy changé day yàqu. mu nekk saafara bu jur jàngoo. waaw d'accord loolu yaakaar naa leer na kon professeur ñu ngi lay remercier. loolu yaakaar naa leer na te kànja disponible la marché boo dem ñu ngi ko fay jaay. jaaykatu léegi yépp dañuy jaay kànja. kon yaakaar naa ku nekk xam nga njëriñam am na façon yu bari yoo wax yu nga ko mën a utiliser. kon yaakaar naa nag ñun ñoo ci des voilà. vidéo bii di ñëw nag tamit même chose dañuy ñëw ci business bi. parce que gis nañ ni kànja daa mel ni ay kopparañ ci. xaalis bu baax waroon vidéo bi ñëw rek nga xam ne rubrique économie bi la dina ñëw xool lan nga ci mën a may jeunes yi nan nañ ko mën a exploiter pour mën ci def business incha allah jërëjëf merci.